الرحيم إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب suñu borom defal xamnañu la yagguñu la xam lool waye xamnañ sa jikko xamnañ sa doxalin bi nga waré jang nga bi nga waré am teranga am nga ko li la njitu rew mi soxla moy lan bo nekké fonctionnaire da ngay fonctionner mais fonctionnaire bu fonctionner wul wax deug yalla moy bayyi sa dekkendo bayyi say mbok tal sa auto kilim bi rek rombu nit ñi dem aller retour amulo kenn jeriñ yalla nu ci yalla musul waye yow lepp lo am bok nga ko ak say bok ak say dekkendo yalla dogal nak tay dama ni jëmbal war nak ni alhamdulillah rabbil alamin yëmbal bu amé amadou hot yëmbal bu amé omar yaya saw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen sante yalla mo nu war ni mu def ni omar def ni tay bo génné tay dana bari ño xamanteni bi ni ay collaborateur monsieur le ministre lañu ni lañuy def kon yaakarna ni li sagu yëmbal la yalla yalla borom subhanahu wa ta'ala li ngeen yene ci yëmbal lepp yalla nañ dund ak jam ba suñu borom yegg lañ fa alaykum mbolo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak bu baakha baax ci wéru koor bi di jéggulu ñëpp di leen di sante di leen gëreem ci seen mobilisation ci seen téway ci cérémonie bi nga xamantene c'est un lancement symbolique ci ay don yi nga xamantene dañ koy def di sante yalla bu baax di ñaanal également suma wajur bu jigen bi fi nek diko ñaanal yalla yalla nako yalla may wër yalla may ko également guddu fan di ñaanal également bu baakha baakha baax sama wajur bu goor bi nga xamantene genn na aduna ak suñu wajur yep yi nga xamantene ñu ngi nekkon ci gox bi fi tay ñu ngi leen di ñaanal vraiment yalla na leen yalla xare ak jëne ko lebbuñ fi waaw yalla dafa def également je pense que délégué wax nako légui suñu papa cheikh cissé ñun fi lañu yaro fi lañu maggé donc yalla bu defé également nga joggé ci ben gox gox bobu jox la lepp bo démé ba nga xamantene amna lula yalla wërsegalé lu mu touti touti dang ko wara délo ci gox bobu nga bokk ko ak ñom yalla dafa def également li ñu ko doon def bu yagg daawon ko def bu yagg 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 mais daawon ko def rek ci suñu tour té siñu ko doon def aussi yalla dafa def dañuy dem gi ci suñu papa cheikh cissé jox ko ko nako papa yow ya xam ñan ñoo ñan lañu wara jox ñan ñoo gëna sonu ñan nangam ak nangam donc suñu papa lañ doon jox lepp nako papa sédelel nga jox ko ci quartier bi jox ko suñu mbokk yi suñu ndimbal la suñu jappelé la bi nga xamantene mom lañ am bu ko dello suñu wa gox donc ñu yag ko défé nonu ba yalla def également jamono di dox at bu nek également ñukoy yok diko yok at bu ne légui nak yalla def également ci activité yi ñu doon dox dans le cadre politique ñu andone ci aussi également avec mon ami et mon frère monsieur le ministre de l'économie Amadou Hot yalla def ci biir lolu ñu gis ne que taxawal suñu mouvement mu nek mouvement bo xamantene doole ji ak liggey bi dina gëna mëna bëri té dina gëna mëna ndëriñ suñu wa gox donc ñu commencé won mouvement bobu depuis le mois de novembre machallah légui nak mouvement bi mom mo jëlat yef yep nenañu légui nak lepp li nga xamantene Omar Yaya daawon nako def daan ko def également ci touram dañuy koy yobbu ci mouvement bi ñoko momal sen bop ñom ño def ce don là def ce cérémonie donc de lancement symbolique hein ay distribution donc de denrées alimentaires ñu koy def également ci touru mouvement bi nga xamantene mu ngi tuddu njeriñ sa askan njeriñ askan wi donc luñu bëgg rek moy lepp lo xamantene mën nañ ko indi indil ko askan wi ci jappalé ci wañi choono yi lolu mom moy nek suñu liggéey suba ak guddii ak ngone donc ci lolu rek lañu bëgg liggéey lolu taxon nak ñu dajalé nit ñepp tay té lolu ci initiative mouvement bi la parce que li ngeen di gis ni bima leen ko joxé depuis vendredi néwon na leen distribuer leen mais ñom ñone ah ñun dañoo bëgg dotuñu ko defé nonu ni lañ koy doxalé par rapport donc ak sen mouvement deug la amone vraiment luma bëgg wax donc merci beaucoup donc je voudrais